أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyooti te di leen ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeelaat ci weeru tedd wi nga xam ne moo ñu gane si di weeru rajab di weer woo xam ne di weeru bëri ngëneel la di ñu def tawassul di ñaan suñu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mbooleem xalifa généraux yi fi nekk yépp di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi waaye niñ ko yàgg ñaana rek mboolem ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe suñu borom dimbale leen ñi nekk ca lal hôpital yi suñu borom saafaraal leen seeni jàngoro waaye di ñaanal waaye dawli yi ñoom tamit suñu borom yokk yërmaane ci seen kaw ñu ngi koy ñaan ci barke bi alquran. ginnaaw loolu ñi ngi ñaanal bu baax njabootu maam Ndiaga Fatim Diagne gépp ñu ngi leen ñaanal di ñaan suñu borom gën leen yàggal suñu kanam bu baax a baax ndax liñ naal fas yéene koo liggéeyal dëkk bi suñ borom def ci lu kaw seen njort waaye ni ngeen ko yàgg a xamee rek seen jotaay fàttaliku ñu koy amal fii si Azka TV ñu dellusiwaat ak yéen comme niñ ko baaxoo defee rek incha allahu taala su ko defee nag waxtaan wi tey ni mu bëgg a tëdd dafay sukkandiku ci ñetti tomb yoo xamante ne moom lañ bëgg a fas yéene waxtaani xëy na buñ ci ñëwee dañ ko leeral waaye laataa loolu rek ñu jox Sëñ Fallu mu ubbi jotaay bi ñu doog a dugg ci waxtaan bi kon Sëñ Fallu bismillah. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa sallama taslima ilayka tubtu tawbatan nasuha wajal lisaani firrida fasiha saddi lisaani nawir janaani safi amaani wa sid barayi mbokk yi nga xam si ñëw ñuy seetaan ci Azka TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di ñaanal baax Cheikh Mamadou Muntaxa su borom gën ko fee doole yàggal te gën ko may dëbbu kàttan te may ko ak wér ba yéen a jum am ci liggéey Serigne Touba maamam suñu borom defal ko mu àggale ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom di nuyu ba tey mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi ñëpp rek ñu ngi noonu ba tey di nuyu waa ahlu maam Ndiaga Fatim di ñaanal baax sëñ Amar Diagne xalifa sëñ Mbaye Diagne su borom gën ko fee yàggal te gën ko may ak wér te dëbbu ko kàttan bu baax di wax comme ni ko sëñ Baye si waxee rek ñu dellusiwaat tey fii ci seen émission fàttaliku ngir indi fi ay tomb yoo xamante ne ci dem fas yéene waxtaan muy fàttalikonte ak jàngat xew-xew yi fi jàll. incha allah loolu mooy li nga xam ne moom la ci war a waxtaan kon ñu bàyyi jox ko sëñ Baye si kàddu gi ba mu dellusiwaat ci ñun incha allah. ok jërëjëf Sëñ Fallu ci nuyoo bi am na solo lool comme. waxtaanu tey bi niñ ko junjee sànq dafay aju ci ñetti tomb su ko defee Sëñ Fallu tomb biñ bëgg a njëkk a waxtaane ànd kook yow mooy xew-xew bi nga xam ne weesu na ci février bi jàll te mooy mbooloom waa ànd sàmm jikko yi ndax ku ne xam ne ne seen coow àgg na fu ne ngir lan bëgg a am benn mbir moo xam ne dañ ko bëgg a donase mu jóge fi loolu yaakaar naa amoon na fan yi jàll te gis nañ ne askanu Sénégal gépp jug nañ ngir ànd ak ñoom ci loolu nga xamante ne moom la ñuy xeex te mooy mbirum borom ñaari tur yi léegi nag jataay boobu xëy na siifar nga ko yow nan nga ko jàngati waaw ndax dafa mel ne mbir la moo xam ne moom ñor na askan wi ndax ku ne xam ne place bañ teewoon naajoo na mu tànge nga xam ne ñëpp dañoo nekk ci naaj wi waaye ngir rek am loo xamante ne dañ ko bëgg a jëmbat kon loolu yaakaar naa ñor na ñoon su ko defee rek nga duggal ñu foofu incha allah. waaw di xanaa di ci wax ne moom ñu ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu ànd sàmm jikko yi di wax ne mbooloo moo xam ne am njiit lan noonu la war a taxawee mooy waruñoo décoration
ndax tey jii moom bu fekkoon ban yóbbu procès bi àgg ñu rejeté leen rek ñu daal di leen koy delloo dañoo décoration daal di bàyyi jàpp ne kon léegi li ñu bëgg du mën a amati kon boobaa loolu ak yàqu lay doon ak échec lay doon waaye comme ñoom ni ñu defaat wane ne ba léegi moom du tee dañuy gën a taxawaat suñ fi ñu war a fi ñu taxawoon liñ daan sàkk doon ko bëgg dañ ci gën a taxaw ngir fas yéene ko amal mooy sabab ñu wootewaat le 20 bi ñu génn ngir gën a wax ne moom liñ bëgg mooy ñu jëmmi góor jigéen ñu criminalisé ko ba mbon gi si moom lañ bëgg samp ci réew mi te réew yu bëree bëri nekk ci ginnaaw léegi ñoom ñu taxaw ngir fas yéene aar Sénégal loolu nag mel na ne waa Sénégal ñëpp dégg nañ leen ci mel na te wuyu si nañ leen ndax boo di xool yoon wu njëkk mbooloo mu bëree bëri ñoo jugoon toggoog ñoom coono ya te ban fa ñëw amul kenn ko xam dañ laa jox paas ngir nga ñëw wala boog dañ laa neexal ngir nga ñëw waaye kenn ko rek yaa jug sa coobare bopp dem bi ñu woote waatee yoon bi tamit nga seen mbooloo mu ëpp moom mu ñëwaat kon ba day wane ne ñoom li ñuy wax askan bi nga xam ne ñoo leen yónni ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax te ñu ngi ànd ak ñoom ci combat bi te su ko defee nag loolu moom dañ ci santaat bu baax a baax askan bi ndax dafa nekk jëf joo xam ne si bi ñu ko jëfee day gën a encouragé waa ànd sàmm jikko yi ba tax ñoom fi ñu teg seen tànk ñu gën ko faa teg waaw imagine tey jii bu fekkoon dañoo woote ñu àgg ma si lan amoon bële jàll ci mbooloo amaatuñ ko kon baa day wane ne kon baa day mel ne ñoom askan wi dañ leen a war boobaa di antu nag ñoom waaye nag buñ woote waate nag lu lan amoon lu ko multiplier ñëwaat àndaat ak ñoom coono yi yëpp ñu ànd ko ak ñoom ni nga ko waxee léegi ci naaju tàng bi 9 heures ba 2 heures ci bëccëg ba 14 heures nga xam si moom ka fa ña fa ñëw ñëpp mu ci kenn commencé ba dañ laa sëf ci ay kaar jox leen paas ngir ñu ñëw xumbal si mbooloo déedéet maa li xam nga xam si moom mooy am ci mbooloo politique yi boo doon xool amu ci ndax mbooloo politique yi li mu baaxoon xam mooy kenn ku nekk da ngay wut ay say t-shirt yu bari bari solal leen ko fu ñu dem nga yëkkati paas jox leen solal leen gasoil neexal leen 2000 francs wala 5000 francs ñu ñëw teewal la fa wane sa mbooloo loolu gis nañ ko gisati ko waaye boo doon xool ànd sàmm jikko yi loolu amu ci kon ba day wane ne loolu moom maanaam population Sénégal ci bopp mooy ndawi Sénégal yi ñoom ñoo ko bëggal seen bopp bëgg ànd ak ñoom ci projet bi seen bopp ginnaaw bi nga xam ne kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp ànd nañ ci ak ñoom joxe ci seen kàddu jëf ci nag mooy kenn ku nekk la nga bind ngir wane ne kat li nga ànd nga ci ñu criminaliser projet bi kon ba day liñ ci wax mooy lan ñoom ànd sàmm jikko yi fii ñu teg seen tànk nan xam ne foofu la te xam ne moom loolu ñaan foo dóor foo tiim di dóor muy metti moom ka ngay dóor di yooxu jërul bul bàyyi te xam ne boo continuer rek bu yàggee bunt dana feeñ nga am li nga bëgg kon nag ñoom nañ ciy dégg mooy fii ñu teg seen tànk foofu la waaw xam naa dëgguma la sax waaye comme ginnaaw bañ jaajëfalee suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ndax ñoom wax dëgg yàlla seen taxawaay mat na sëkk ndax yaakaar naa bokkuñ ci ñi nga xam ne ginnaaw ba ñu wuutoo dañoo war ndax ku ne xam ne alxuraan nee na fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaxu shahawaati fa sawfa yalqawna xayya am na ci ñoo xam ne dañoo wuutu woon aw nit waaye ba ñëwee dañoo sànk waaye tamit ginnaaw ba ñu sànkoo dañoo topp seen bànneex ba fàttali leen yàlla digaloon waaye ñooñu loolu lam leen waral mooy suñ borom dafa am xuru sawar woo xam ne da leen ko waajal te loolu yaakaar naa dal suñu xale seen roy ndax ñoom maanaam jeexit jëfi gaa yu baax yi nekkoon yaakaar naa loolu lañ woy di ko continuer waaye li ma bëgg a laajaat foofu rek mooy am na ci nit ñi ñoo xamante ne dañoo jug daan ànd sàmm jikko yi ñoom lii nga xamante ne moom lañ jug du ko xeex maanaam mbirum politique da ca rax loolu tamit naka lañ ko mën a dégg daal ndax ba léegi dafa mel ne nit ñi comprendre gun loolu kon nga ñëwal ñu foofu rek waaw loolu ko ci tontu rek askan wi ci boppam ñoo njëkk a xam ne ñii politique taxu leen a jug ndax askan wi ci boppam ñoom ba fekkee politique moo leen tax a jug kon baa mbooloo mi ñoo leen wuy si waat di leen wuy si muy beneen bi ci des tamit léegi comme li nga wax léegi fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaat comme baa day wane ne moom da nga suñ kilifa yi ñoom fan war a taxaw nañ fa waaye léegi nag nga gis koo xam ne dañ naan ko doomi kilifa la mu génn fay ñëw di jàppale góor jigéen ñi di wax ne ñoom kenn waru leen xeex wala boog dañ leen war a may doole nga ko mbaa day mel ne kon ñooñu boo di xool day mel ne kon mbaa ñoom la leen seen waajur bàyyee teg leen ci yoonu siraatal mustaqiim jox leen dénkaan boobu ñu war koo doxal mission boobu daa mel kon mbaa ñoom ñoo war foofu lan lañ leen neexale ba tax ñu ñëw taxaw position boobu ak lan lañ leen dikk ba tax ñu ñëw taxaw loolu waa Sénégal gépp julli ñëpp kilifa yëpp man ko ne lii nañ ko criminaliser ñoom ñu ñemee génn ci public di défendre góor jigéen ñi di leen
bëgg leen banaliser ba kenn du leen day mel ni mbir moo xam ne daal bu ñu ko jàngataat dafa mel ne lépp ci alal la sababoo ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon xeet wu ne rek yàlla am na fitna bu mu leen teg bu mu teg seen kaw waaye nee na fitna bi nga xam ne moom la teg ci aw xeetam moom mooy alal kon dafa mel ne daal mbir yi boo ko jàngataatee ba seet ko dafa mel ne alal la ci xaw a rax moom mooy li ma ciy wax mooy li firndeel wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa moom lépp lu mu wax mooy la am te loolu boo dee xool dem na ba jamono ñun ñëpp teg suñu bët nit ñi léegi moom dañuy wax ne alal la ñuy jaamu ndax bëri waa ne loo xam ne nit koy def rek abidu zil maali rek waaw alal la ñuy jaamu maa ñoom ndax day sikki seen ko xam la nga koy teg ci ay coono bëri waa ne coono yoo xam ne nit a nga koy toggoo ngir alal moo tax nga seen ko xam ne bëri waa ne coono si mi ngi koy toggoo te fekkoon ngir jaamu yàlla képp du ko jaral loolu ba ci adduna bi da ci am da ngay seen ko xam ne mi ngi jël ay tur yàlla di ko wérdu waaye ngir alal jëm ci bëgg wala boog duggal kenn xalwa ngir alal jëm koy fay waaye amaa fekkoon diggante ba suñu borom képp boo yox coono boobu du ko jaral ak la muy laaj kon ba dee war ne moom la nit yàlla ko waxoon nit ñëw wër ko mu ne yàlla di ngeen jàmm mi ngi sama suuf si jaadi gi nit ñaan kii li mu wax ëpp na da nga ko war a far ba nga ko buuxee ma wàcc ñu wëlbati si jaadi gi fekk fa alal parce que mbaa la mu ne wax na ne daal léegi yow yéen seen xol alal moo ci sax moom ngeen di jàmm léegi nag ñooñu moom lan moo leen ban lu sabab daal ñu taxawal peut-être ñu taxawaay position boobu daal mooy question bi ne war a laaj ñoom ak loolu mooy lancé moom la war a gëstu waaye na xam ne moom waa alxuraan moom nee na wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan te ëllëg foofu dara du jàll ci neen moom jërëjëf ci leeral yi am na solo lool waaye tamit moo doon mbir moo xamante ne war naa yitteel képp xam naa ne dañuy jàllaat ci beneen tom ndax buñ ko toppee day jël temps bi waaye li am solo rek mooy wax suñu borom ji ne laa yastawi alxabiis wa tayyib walaw ajabat kasratul xabiis lu baax ak lu bon moom duñu yem mukk donte sax la bon moom dafa bari lool ba yéem ci ba nit ñi yéem ko teewul moom bis dina ñëw day naax saay ndax Sëriñ Tuubaa nee na woon alxaqu saabitun wa amma albaatil wa in ala fa zaahiqun wa saafil comme loolu yaakaar naa day mujj waaw boo dee fii liñ ci dugalaat daal mooy lan ñoo xam ne kon moom góor jigéen kenn criminalisé ko ci fii ndax atay bi ñu wax dañuy wax ne moom ma contre nature lañ ko wax léegi nag loolu bu njëkk góor jigéen bokk na ci waaye fi doy noo dem ak ñu génnee ko ci ñoom ñu yor wàllu yooyu imposé nag réew mu nekk ba tax boo di xool ndawi Sénégal yi waa Sénégal di yebal ñuy teew seen réunion yooyu yëpp su naggee li ñuy wax mooy lan góor jigéen moom kenn du ko fa sonal wala boog nguur gi du ko fa sonal du ko fa bon xalaat du ko dégg benn coono xanaa kon baa day mel ne léegi population bi la ñuy wax kon baa ñu xam ne daal léegi nag projet bi nga xam si moom la ensemble jikko yi di topp nag saa bu nee ba mu sotti ba dañ ci bëgg ñu am ko waaw moom ko góor jigéen nag ku koy doole yëpp dootu fa am kii li alxuraan naan yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim mel ne loolu moo ci am waaye ba tey comme ni nga ko waxee rek mbir la moo xam ne moom yaakaar naa ñëpp ko war a dana si ndax suñ borom subhaanahu wa taala la waraloon mu rëbb nit yonent yàlla Daawuda ak Iisaa yaakaar naa bokk na ci li ko waraloon mooy lan gis lu mat a tere terewuñ ko ndax kaanu laa yanhaawna an munkarin fa'aluuhu labiisa maa kaanu yaf'aluun mooy li tàmbalee loxi na loolu lépp yaakaar naa kon mbir la moo xam ne bu ñu ko xeexul yàlla mën naa wàccee mbugal moo xam ne kenn du ci des gannaaw kon su ko defee ñoo ci suñu tomb bu ñaareel mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne yàlla dogal na mooy maire bu Ziguinchor yaakaar naa dafa mel ne am na jëf ju rafet yoo xam ne nemmiku nañ ko mu def ko te mooy ay mbedd yoo xam ne dafa am ñu ko tudde woon wala ay bërëb am ñu ko tudde woon ñoo xam ne seen histoire buñ ko gëstoo dafa mel ne ñoom liñ fi nekke woon mooy jël suñuy ndaw wala bokk suñuy mag daal leen ni teg ay natt wala bokk ay mbir yu méttee métti waaw maanaam dafa mel ne daal espèce yu jaam la leen def daal ñëw di teg ay yu métti seen kaw ñenn ñi ñu leen rek ñenn ñi leen toroxal dafa mel ne loolu ñu mel noonu lañ jël am lu ñu leen tudde ay mbedd ak yooyu yàlla dogal moom bi mu ñëwee daal koy soppi daal maanaam daal di wëlbatiwaat tur yi am neneen lañ ko tudde mu doon jëf-jëfet yoo xamante ne bëgg nañ nga indi ñu ci ay jàngat waaw mel na loolu tamit moom jëf ju am solo la jëf ji rafet la jëf la joo xam ne moom day wane ne kii kat moom ku gëm am réewam la ku bëgg am réewam la ku am réewam jaral la ndax am na ci yoo xam si moom xeeti jëf yoo xam ne si ku sam réew jëralul doo ko jëm a engagé ba di ko def moo tax moom leen nga waxee rek
ndax tubaab yi ñu fi histoire yooyu booy koy xool di ko nett di ko gëstu nit li ci waxe mooy day mel ne ñoom dañoo ñëwoon ngir not si suñu réew mi buñ demee ba jaaxle ñëw jël ci sunu ci Sénégal yooyu jël leen yóbbu leen buñ demee ba dimbale leen ban am lan lu sàkk ñoom ñu ñëwaat dellu si waat leen bu na xatal leen teg leen ay coono lu ñuy sàkk ñoo xañ leen ko buñ bëgg a sàkk seen dollar ñu ne dinañ ko fa amee bu ëllëgee nag bu nee bay bëgg a décorer seenu askan ñu jël ñi nga xam si ñoo jëfoon jëf yooyu jël ñu indi leen ñu tuddee leen am mbedd ñu tuddee leen nangam ñu tuddee leen nangam bu ko dee ku xamul nag day jàpp ne tubaab yi ñoom kooku roy kaay la jàpp ne dañ koy def lu rëy daal waaw jàpp ne kii moom def na fi loo xamante ne moom kon war a roy la ku amoon njëriñ ci société Sénégal bi la bi fi ñëwee amoon na njëriñ fekk boobu safaan ba moo amoon mais maa ngi dégg sax maanaam ñu ne am na ci koo xam ne sax moom lim jàppoon mooy nit ku weex dafa am droit ci nit ku ñuul nga xam ne lu ko neex mën na koo teg te loolu bu ñu seetee bu ñu gëstoo histoire dafa mel ne dafa juyeloo pas-pas bi yonente bi defoon ci saxaaba yi ndax yonente bi mu gàddaay bàyyi ko Màkk ñëw Madina pas-pas bi mu njëkk a jëmbat ci saxaaba yi mooy lan la fadala li arabiyin ala hajamin wala li hajamin ala arabiyin arab gënut nit ku ñuul waaye nit ku ñuul gënul arab illa bi taqwallahi azza wa jalla dafa mel ne ñoom biñ ñëwee pas-pas boobu lañ bëggoon a mab léegi ñoo xam ne loolu moom mooy li mooy lu wér ndax ñoom dañoo ñëw bëgg a imposer comme que ñoom ñëw ñu fekk Sénégal yi léegi pour ñu imposer leen seen bopp ngir mën leen not faaw ñu gëm leen kat ñun ñoo leen gën ñoo leen féete kaw ñoo leen ëpp am xel ñoo leen dàq xalaat ñoo leen dàq créer te bariwaana booy gëstu ci wàllu Afrique dañuy wax nañ kat maa loo xam ne si daanaan lii ak tubaab moo ko créer amut ba ci làkk yi ak loo xam si ba danaan lii tubaab moo ko créer moo ko njëkk a def bariwaana ñuy gëstu dañuy wax ne loolu doo ko gis fenn boo dee gëstu comme ba léegi nag ñoom lu ñëw na ngir xam nga nit ki boo ko bëggee nag faaw nag nga agsi gëm la ko loo xam si moom day jàpp ne kii léegi gëmu ko woon su ko defee xëy na loolu mën naa tax sax mu nangu ak nattal xëy na loolu ci lay kii waaye daal moom jëf ju am solo la joo xamante ne moom delloo si ne histoire te histoire bu ko fàtte kon nag mais mboolem ña conseil am maire la ñu moo xam dëkk bu mu noonu di nekk lu mel nii bu fa amee nga xam ne kat Sénégal mi ngi koy xaar mu jox ko duraam mooy li nga xam si àqam la moom Sénégal muy jël ay mbeddam war ko tudd ay doomam yoo xam ne si ba ay roykaay la ci biir réew mel ni Sénégal ak ñi leen yàlla séddi ay nit ñu baax rawatina ñoo xam ne li ñu fi liggéey lu bëree bëri la nga xam ne tey loolu tey ñoom ñoo gënoon yàlla ñu tudd leen ndax ñoom seen histoire dafay doon loo xamante ne dafay des ba faaw ndax fi mu ne boo doon xool réewum Sénégal leen am ci ay nit ñoo xam ne ñu maree boo jëlee ci wàllu adduna bi mooy politiciens yi ñaas baa moom daan bañ dañ ci gis ñu bare boo duggee ci wàllu diine gi nga jël si ñoo xam ba ñu bare te ñoo xam mën na leen tuddee ay yoon lu mel ne ci misaal fédéral foofu tey jëf Serigne Touba jëf ndam lam fa am ci kawam la gënoon a jaadu mooy ñu tudd ko Serigne Touba waaye ak yeneen kon daal nañ xam ne lii am message la boo xam ne dañ koo jël wax rek ngir fàttalee ak félicité Ousmane Sonko ci jëf ju rafet ji mu jëf ak képp koo xam ne ba day fas yéene ngaa taxaw ngir jëf ju mel ni jëf ji mu jëf ndax loolu mooy li nga xam ne mooy yeewu Sénégal mooy tax ëllëg Sénégal mën a moom boppam li wala fi naan cin moom xanaa bu naree neex bu bàyyi xeeñ waaw loolu moom yaakaar naa loolu mel ne am na ci kon nag yàlla doolu ko sutura tat doolu ñëpp sutura saxal ci réew mi jàmm kon jërëjëf ci tom boobu xam naa duñ ci guddal sax waaye comme ni ko suñ Fallu waxee rek kon yaakaar naa lii jëf la ju baax jëf ju baax la loo xamante ne ku ci ne rek war na cee mën a roy waaw ndax mbir la moo xamante ne ñëpp dañ ko rafetlu su ko defee maanaam ñëw ci ñetteelu tomb bi yaakaar naa sax ci la ñu tëjee mooy weeru màgg wu tëdd wi nga xam ne ci lañu nekk mooy weeru rajab di weer woo xamante ne suñ borom subhaanahu wa taala tudd na ko ci alquran di weer woo xamante ne lépp loo xam ne xeeti musiba la wala ay xeeti ay tooñaange dañ ko cee tere ndax suñu borom nee na minha arbaatu xurumun zalika diinul xayyim fala taslimu fihinna anfusakum te buñ seenee ci aada arab yi sax loolu ñoom dañ ko fonkoon lool doon ba ci yéefar yi sax nga xamante ne weer la woo xamante ne moom dañ daan séq jàmm daawoon ci def dara te mooy weer wi nga xamante ne moom lañ nekk waaye mu doon weer woo xamante ne buñ ñëwee am na lu ñu ci war a fàttaliku te mooy julli juróom yi nga xam ne moom la ñuy def ndax yaakaar naa ci weer wi nii ci lañ ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ako xeetam su ko defee suñu Fallu nga ñëwal ñu ci ngëneelal weer wi ak xar baax yi nga xam ne am na ci waaw weer wi la moom ni nga ko waxee rek weer la woo xamante ne weer wu màgg la
bokk ci weer yi nga xam moom weer yu warmal la mu nekk ñeenti weer ñu koy wax rajabul fard ngir moom dafa beru ñetti weer yi des toftaloo muy weeru digg ak weeru tabaski ak weeru tamxarit moom nag comme ni ko wax mu nekk weer woo xamante ne la ko dal ci jamono jaahiliya njëkk lislaam ñoom buñ daan xeex ba weer yi agsi dañuy teg seeni ngànnaay teg seeni jàjj noonu ñu ko waxee fa seeni xaar ba weeru jàll kenn kuy xeexaat soo ko xeex loolu lépp kon boo di xool day mel ne weer yi am na sirru bu maanaam ak màggaay gu ci nekk goo xam ne suñu borom ñi nga xam ne si gëmuñu ko sax ñu ngi koy màggal ba suñu borom ci la rañaale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam subhaana asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa nga xamante ci loolu moom ci guddi 26 ci la xew woon ci weer wi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon rañaani nga si boobu loolu am na ñuy wax ne mi ngi tolloon ci fukki at ak ñaar ci diir bi ñu ko yónnee mooy fi nu boobu accès ba di bi mu amee fukki at ak ñaar bi mu war a toll ci fukki at ak ñaar am na ñoo wax ne foofu lay rañaan gi amee nga xam ne kon mu nekk mbir moo xamante ne li lislaam gën a fonk muy julli ci la ko suñu borom joxe yonent bi moo si ba dafa mel ne du koo jël indi ko ba ca moom ànd ak jibril mu jël si ko mu ànd ak moom dem biru gis mi war rooxi nag yaram ak jëmb ji lépp a dem moom si am na wax dañuy wax naa roogi doo nga dem waaye li gën a wér mooy bil gis mi war rooxi bil gis mi jeexaraal mel ni sax suñu tubaab tudd bil gis mi jeexaraal mi def taraay kon foofu nga si moom roogi ak yaram bi ñaar yëpp ànd dem mu dem ba àgg sidratul muntaha ba mooy lay wax ne fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa nekk na ci diggante maa ngi xocc ñaari xala lu mel ne ak xala tey ji mooy ak lu mel ne ab cercle boo ko xaaj ci digg bi mu mel ne moom tey ji yenn saa dem na ba àgg ci mooy génn ci aalamul lépp loo xam si ba mbindeef la dugg foo xam si moom mbindeef amu fa lépp foo xam si kenn mosu fa àgg ku dul moom ci la ko jiite ak ci ginnaawam nga xam ne foofu moom wax ne wéet na fa lool waaye suñu borom bu wéttali ko tax muy yebal kàddu gu mel ne kàddu Seydina Aboubacar moom maa si moo ne ko ab xaritam ngir mu wéttali ko fa ba mën a dékku waaj gi mu war a jàkkaroog suñu borom ba suñu borom jox ko fa julli ya ci tënk maa si juróom fukki julli la ko jox waaye yonent yàlla Muusaa tamit mel ne saa boo ñu ko moo laaj ko lu mu la jox bu ñëwee ba ak si yonent yàlla Muusaa bu ko yonent yàlla Muusaa laajee loolu suñu borom jox mu wax ko ne ko juróom fukki julli la ma moo ko lii sa xeetu attanuñ ko wax ba mu dem suñu borom wàññi ko juróom mu ñëwaat waxaat ba mu demaat suñu borom wàññi ko juróom muy def na ba mu des juróomi julli bi mu ñëwaatee ba tey yonent yàlla Muusaa waxaat mu ne ko rus na maa demaat xam si ba juróomi julli yooyu moom la andi ba tey jii képp xam si taxawee nga ko di ko julli yoonu juróom fukki julli yi moom ngay amee kon ba mu nekk loo xam ne ba loolu ñuy wax ku nekk di fête sa anniversaire loolu ñuy wax sa bés bi dellu si kon ba julli bisam bu dellu si mooy Kazu Rajab kon ba loolu jaar na ci bépp jullit mu di ko waajal di ko feete waaye nan la ko war a feetee saa bu agsee mu xool kat Kazu Rajab gu daaw ga ak gu ren gi diggante bi ndax waxtu julli fi jàll yëpp joxe naa ko ndax daan naa joxe waxtu julli ci waxtu wa bu ko daan def bu gën caa góorgóorlu bu fekkee nag moom da ka daan sàggane moo xam ne kat man kat at mi jàll kon julli gi àqam jim laaj jox ma ko woon kon naa fexe ba Kazu Rajab ren gi buy dellusiwaat déw noonu fekk bépp julli gu fi romb dinaa fexe ba jullee ko ca waxtu wa te su ma ko julli dinaa fexe ba def ci sama kem kattan waaye tamit tawfeex jaxase si borom defalaat na ko ci weer waaye tamit di ko defee ci mbooloo mi tamit am na ci solo waaw ndax boo di xool defe ko ci mbooloo mi tamit mu ëppati solo ëppati tiyaaba comme ni nga ko doon misaale démb rek ne ci misaal yow boo doon jullee sam néeg ñu lay fay lan junni nga dem jullee ci mbooloo mi ñu fay la 20 junni ak juróom-ñaar loolu mooy li ma wax léegi nit ñi jaamu xaalis lañu jaamu bu fekkoon loolu koy jàkka yi fees del la def benn jàkk doo gis waaye fi mu bu dee ajjuma jàkk jooy dem li ci gën a bari moom boo amee ñaari sàppa du ko weesu comme ni ñu ko waxee rek julli moom dafa nekk lu am solo comme ni ñu ko wax fa rawatina defe ko ci mbooloo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mos a ñëw ci saxaaba yi mel ne da leen woo ba ndikk mu laaj leen lépp daal da leen bëgg a jàngal julli njariñ gi nga xam ne am na ko ci jaam bi mu ne leen ki nga xamante ne moom ak dex daa nekk ci buntu këram muy def bu fajaree mu dem sangu bu demee ba ay
2 heures mu dem sangu jiwaat bu 5 heures mu dem sanguwaat bu 19 heures mooy 7 bu 19 heures mu dem sangu jiwaat bu dee ba ay 20 heures mu dem sanguwaat wax daal moom bis bi moom dana ci sangu juróomi yoon muy ne kooku moom ndax dara ci tirim dana nekk ci yaramam loolu moom ñëpp xam nañ tontu bi mooy kooku de moom dara ci tirim du ci nekk ci yaramam mu ne nag julli moom noonu la mel ci jullit bi ki nga xam ne moom dafa fonk waxtu julli yi saa bu waxtu julli jotee mu dagg la muy def lépp waaj ba jekk dem julli ji nee na kooku noonu lay sete ci ay bàkkaar noonu la yàlla maanaam julli booba noonu lay setale ci moom ci ay bàkkaar waaye setu loolu mooy setu baatin bi rek waaye ba ci loolu day dem ba aw yaramam leeru julli gi di jeexital ci xolam bay jeexital ci yaramam ba ko gis jàpp ne kii moom fekk ba leeru julli mooy feeñ ci moom même sax comme li alxuraan wax inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar la tamit loolu ba tey mën nañ ko ci jàngiwaat ndax yaakaar naa jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xale boo xam ne wax nañ ne dafa lëjoon lool da daan jël yëfi jàmbur rek waaye biñ ko kalaamee Yonent bi dafa wax ne ndax mi ngi julli si ñu ne ko waaw mu ne leen kon bàyyi leen ko rek wax nañ ne ba mu demee ni suuta rek càcc gam naan def da ko mujj bàyyi daal ndax kon dafa mel ni alxuraan li mu wax firnde ji am na daal inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar xam nga alxuraan moom ba nga ne waxi alxuraan rek la daal di nekk lu wér léegi nag julli moom dafa am zahir am baatin bu nee zahir si mooy lan sarixa moom mooy sarixa boo xasee ba wut ndox mu laab mu mën a jàpp nga dem jàpp sa yaram set nga laab sol yëre yu laab ñëw taxaw jublu xibla julli raaka bu nekk nga jàng li nga war a jàng ba sëlmal sarixa li mu wax mooy julli nga mais tasawuf muy xaqiqa moom lan lay compter ci yow ba xam ndax yow julli nga am de ndax sa julli gi yaa ngi doon teewlu di bàyyi xel yàlla sa borom di teewlu ci julli gi xam ne que da ngaa signé contrat mooy lan ba nga ne allahu akbar rek léegi signé nga sa contrat sa borom fii ba kër ngay sëlmal moo wutoo sa dara maa amutoo sa dara loo xam ne sañ nga ko def ba tax sa ñëw gestu sa ñëw gestu ndax boo loolu boo ko defee def nga luñ sib sa ñëw wax loo xam ne ba bokk ci di defar julli si wala boog ngay jëf-jëf yu bari yoo xam ne bokk ci julli comme ba day mel nit ki boobu fi mu xasee ba kàbbare ba fi mu sëlmal rek diggante boobu la mu def loo xam ne bokk ci julli gi wala lu mu xalaat loo xam ne bokk ci julli gi li nga xam ne lan sàcc nga ci biir julli ci maa ci waa tasawuf day tombanteeg la Seydina Omar waxoon daan ne maanaam kuy julli yaa néew bu faatu yéen a war a yem daal ndax néew bu faatu moom ku ne xam ne du def dara day nga yem benn place loolu mooy la xam ne moom mooy dëgg julli léegi nag moo tax dañuy wax ne léegi ki nga xam ne da nga ko gis muy julli ba pare te saa bu sëlmalee fa ñuy defe bàkkaar yi moo fay jiitu kooku danaan ci dëgg-dëgg ba léegi li tax ñu naan julli defu ko ndax yàlla suñu borom dafa wax ne sëgg gépp mu soxla wu ko waaye li mu soxla mooy xol li borom la dara wax li salaatu nuurun aziim tasriqu bihi quluubul musalliin wala yanaaluhu illa al-xaashi'uun kooku nag mooy li ci am solo kon mooy tax nit ki mën a am julli dëgg su ko defee nag moom saa bu Kazu Rajab bi dikkee war naa xalaat ba am ndax at mi moom julli yi fi julli yëpp ndax daan na ko joxe ci waxtu wa ak bu ko daan joxe ci ndax daan jéem a tàggatu ngir fas yéene ci teewlu ndax teewlu ci julli moom ki ko mën a def dëgg mooy kan ki nga xam ne bu dul julli day teewlu yàlla di xalaat même nga baal ma sax même teewlu googu dafa mel ne Sëriñ Tuubaa nee na woon teewlu googu bokk na ci li koy may doomu aadama mooy fexe yow avant ngay julli maanaam ngay xalaat ndax mooy li ma bëgg a wax ndax fi teewlu moom balaa nga ko mën a def ndax bu fekkente ne da nga maanaam ay mbiri àdduna dafa daj la sa bopp ba daanaka boo àggee di julli rek sa xel ci loolu lépp lay nekk waaw léegi nag moom kon ñu fexe ba ñun ñëpp rek ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax fexe ba bu Kazu Rajab di dellusiwaat déwén ñu fexe ba gën a góorgóorlu ci julli ba mboolem xeetu mooy yàlla si baax xëy na ñu ngi ko daan def te bëgg ko bàyyi mutuñu ñu xam ne kon buñ ci saxee rek comme li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci gone googu xëy na kon baa daan nañ ca dal ba mboolem lu wax lu ñuy naqara ci seen bakkan bëgg a teqale ko moom te mënuñu ko suñu borom mën nañu cee defal te fa mu dañ ci ndax inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar moom lu wér la lu leer la nañ ni ko doon bëri ci amal jëneen tawfeex muy Cheikh Mouhamadul Fadal ci la suñu borom ci la gën a àdduna moo tax moom ni ko daa waxee mooy Yonent bi dana lay mën a cëpp lay mooy dem cëpp nag mooy wàcc moom kon baa dana yónni sax dafa ràññaan yi dem ci kaw moom mu ràññaan ñëw ci suuf nekk nag gan gu tedd indaale ngëneel lu màgg ba tax
Sëñ Tuubaa wax na ne kat Sëñ Tuubaa nee na moom dafa nekk loo xam ne dafa mel ne moom mënu ko doon ñàkk te wax ne am na ñuy wax ne day moom dafa ko jënd ci yàlla ndax nga ne borom bi ñëw mu ne lii nga neelu yàlla suñu borom la waaye moom li bi mu dikkee tamit mu am taxawaay bu mat lool ci kaw suuf tërbiyu Sëriñ Tuubaa nekk ki nga xam ne moo njëkk a taxaw wax ne ko kan man jaay naa sama njuréel jënd ko taalibe bi nga xam ko dafa wane aw yoon wane yoon mooy loolu mooy loo xam ne kenn xalaatu ko woon nga ñëw taxaw ci kanamam nga taxaw di def ko mooy taxaw ba mu leen woowee ba dikk xam ne moom suñu xam ne que fii li fi nekk moom doom tax cee jot nijaay tax cee jot nanga maanaam ba àggal ne li fi tax a jóg mooy jaayante rek moo xamal ko sëñ bi nag man de jaay naa sama njurée gi li ñuy wax njurée sama diggante yow jaay naa ko jënd ko taalibe te ginnaaw boo ko jëndee taalibe jëlaat naa lépp daf ko addiya ba wax ne sax man daal bëgguma nekkum sëriñ bëgguma nekk doom jox day doon bàyyi ba bëgguma ne lu ab taalibe Sëriñ Tuubaa bëgguma sax fa lu dugg ci biir Sëriñ Tuubaa rek moom si moom dafa mel ne moom dafa jëloon léppam jëmm ko jeexal boppam ci Sëriñ Tuubaa amuloon benn bëgg-bëgg ci kaw suuf sëriñ ba du Sëriñ Tuubaa ba tax boo doxal jumaam ji nga xam ne moo ko àggaleel Senghor ak kam àndaloon di sàkku réew mi la ma waxoon mooy lan ku fi ñëw tudd wax dara ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi rek koo lay àndal mu fa la moo tax ka fa njëkk a ñëw damaa teewlut aw turam waaye moom ba mu agsee wax na fa ba àggal waxul lu jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi waxut naa ko ci jàppal waxu ci dara ba far la Sëriñ Fallu yëkkati woon jox ko sax da ko far yóbbaale ci alal Senghor maa xam si ba mu dikkee nag moom wax ba àggal ne ko nag dina la jàppale ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii nga sumb Sëriñ Fallu yëkkati alal jox ko mu delloo mu téye ko ba pare delloo ko Sëriñ Fallu ne ko ñun ñuy tax a jóg mooy fas yéene jàppale taxaw kon nag moo tax mu taxaw taxawaay boobu mu taxawoon ndax moom Sëriñ Tuubaa dong la fas yéene woon nekkal te li gën a ëpp solo muy jëf mooy fexe na ba li Sëriñ Tuubaa gënoon a bëgg muy jumaa rawatina bii ji nekk Tuubaa mu taxawaay boo xamante ne ci jamono booba fexe na ba liggéey ba mu mot ba mu sotti lim laaj lépp ginnaaw ba Sëriñ Moodu Mustafaa defee la mu waroon def lépp moom mu ñëw mottali ko ba liggéey bi àgg ba mu tijji ko loolu te itam mu daal ci sagal maam Cheikh Ibrahima Fall parce que moom li ci def lekk day wane aw yoon ak soññee jël laaj ne kat koo xam ku may tuddee maa sorol bi ba ñëpp wax seen xalaat ba àggal kenn xamu ko mu génne ab junneem du fekk dafa génne ab junneem wax ne kat koo ko wax koo xam ku ma koy tudd rek man neexal la junni ba mu laajtee ba sonn kenn xamu ko ña fa teewoon mu dugalaat ab junneem ci poosam wax ne kat moom seen fa la moom nag ko xorom woon la waaw ko amoon solo la lool woyofoon toy nag boole ci booy déglu ay jaar-jaaram ñu la koy nettali doonte ñun sopp gën ko sopp xëy na tax na ñu xam ci moom loolu waaye fekk ñu ko jamono li ñuy wax ci moom loolu lu dégg la waaye nag Sëriñ Fallu moo mel noonu nekkul ko xam si moom ko amoon njëriñ ñëpp la maa nit koo xamante ne bari wax na ne koo xam si moom doon toxu cigarette ñëw ba ak si moom nag léegi ne ko kat lii daal laa bëgg a bàyyi si mu ne ko lii moom mooy lan mu ne ko mu wax ko ne ko ak cigarette mu ne ko léegi moom nu ngi koy jëfandikoo mu wax ko mu ne ko léegi taalal mu bëgg a génn ci bitti mu ne ko dee toxoo ko fii sa maa taal ko fii sama kanam mu waaye ji di jëfandikoo ba nga xamante ne moom dem na ba tuuti des mu bëgg a sànni mu ne ko bul sànni mu ne ko bu ma sànni damay lakk mais moo ko wëccu damay lakk mu ne ko noonu dong la moo tax boo ko bàyyi tuuti moom kasaari fa kon xam nga boo di xool xeeti jàngale yooyu xam nga kooku loolu du ko fàtte ci dundam waaw xekk ma mooy loolu mooy nit ki nga jàngal ko ci loo xam ne moom boo ko doon wax fii téere ab téere ba mu jeex tamit du ko dégg waaye loolu moom ko bu ne fii ba mu màggat du ko fàtte mukk saa bu téye ab secret xelam dem ci loolu mën na ko xawacc kon ba mu nekk xeeti jàngale yoo xamante yu am solo la moom tamit ñu koy fàttali ko ci bis bi mais maa ngi doon dégg sax benn wax ju xorom ñu naan maanaam jàpp ak tiim dafa am ñu doon wérante waaw loolu tamit boo di xool lu am solo la ndax kii ñëw ne kat tiim moo gën jàpp kii ne moom jàpp moo gën tiim mu ne ñoom ñaar ñëpp ñëw ci moom di wérante mu ne bismillah génne ab junneem teg kiance daani wax kiance dañoo tiim moo gën ne ko ñëwul tiim rek te bàyyi kooku ñëw tiim junni mi demaat kiance daa wax jàpp gën a mu ne bismillah yow moom ñëwul jàpp mu jàpp junneem yóbbu ko baa foofu jàngale ne kon baa léegi tiim moom jàpp moo ko gën fuuf moo ko ëpp doole ndax moom balaa ngaa mën a bañ a jàpp dangaa am ngant jëlee mën a bañ nga tiim kon baa loolu lépp ay xeeti jàngale yoo xam ne maa boo di xool loolu nga wax xikma mooy loolu yow di xikma damay yesa kon nag moo di xikma faqad uutiya xayran kasiiran kon moom nag ku feese woon xikma la ñu ngi ñaan yàlla bu baax ginnaaw bi ñu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom moo dem andi ñu sara ci bu duune nii di julli
màggee ne julli Sëñ Fallu tamit ne ñëw moom tamit indil ñu ngëneel lu màgg moom tamit ba tax loolu ñu naan moom sëriñ si bari na lool waaye nag moom ku jàq moom sa xel ci moom la njëkk a daj ba suñ borom mayoon ko tamit al ijaabatu mu jubóog yàlla suñ borom suñ tubaab wax ne moom jubóog gi may jubóog yàlla moom mi ngi ci Fallu ba tax moom lu mu wax ma sa wax yàlla rek suñ borom defal na ko ba ñëpp di ko wax naan borom na am mu am borom du am du am loolu nag mooy li soob yàlla wa anna al fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa kon nag moom yàlla yokk ko ngërëm te taas ñu ci barkem te nam ñaane woon yàlla suñu borom mu dugal ko ci biir Serigne Touba ñun tamit yàlla ñu dugalee ci biiram ñu ànd moom dugg ci biir Serigne Touba rek ba ilaa yawmi diin masha Allah ci kàddu yi am na solo lool xam naa ne ñu fas yéene wàcc fi jotaay bi rek di jaajëfalaat Serigne Fallou bu baax ci émission bi tey bi am na solo lool wax dëgg yàlla di ñaan rek lépp lu ñu fi wax rek yàlla na doon njëriñal mbindeef yëpp ndax loolu moo tax ñu dagg suñu temps dagg suñu yitti waaye am nañ soxla yu fees dell waaye li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek xaw ma Seydina Ali xaw ma ne ko yàlla gindi benn nit ci jaar la ko ci yow nga gindi ko moo gën ngay tuur ay maanaam ay juri kër kon loolu yaakaar naa xëy na émission bi bu ñu ko defee dana ci am ñoo xamante ne danañ ci mën a jëriñ waaw ñun importance boobu rek moo ñu yitteel ndax Maam Mor Anta Sali wax nañ ne li taxoon mu doon atteel Lat Joor loolu bokk na ci ngir lan séntu ci yiwoo moo taxoon waaye du doon nekkul woon mbiru adduna wala bëgg alal ak yooyu kon daal ñi ngi yemale foofu émission bi di jox Sëñ Fallu rek mu tàggatoo ñu ubbi jotaay bi incha allah di wax ne moom daal ñoo xam ne comme ni ko suñ bay si di wax liñ fi wax lépp moom ngir jubla fàttalikonte ak jariñante moo ko waral lépp lu wax ci lu jub ñu koy sant yàlla bu baax te di ko gërëme luñ ci wax te mu nekk lu dëng wala mu nekk lu ñagas wala mu nekk loo xam na nga ko wax waruñu ko waxee ñu ngi koy jéggalu bu baax yàlla suñu borom di ko jéggalu tamit askan wi wax su ñoo ñuy seetaan di ñaan bu baax si Amadou Mountakha ma yàgg fi di ñaan suñu Amar Diagne ak suñu Mor Diagne moom xëy na ak mboolem njabootu maam Ndiaga Fatim gépp suñu borom yàggal la fi di ñaan suñu borom saxal jàmm ci réew mi ñi amee jafe-jafe ñëpp suñu borom génnee leen ci nekk ci ay xat-xat noonu ñi tëdd ci lal hôpital yàlla saafara leen ñuy jàng suñu borom jàppale leen seen jàng ba lañ cee sàkku ñaa ko ñiy liggéey tamit kasaalika kay ku nekk la ngay yëngutu rek ñu nekk ci kaso tamit suñu borom dimbal leen ban génn ci teg leen ci yoonu jub kon ñu xamee daal ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan kii bi tamit nga abonné di topp émission yi ndax loolu dana ci am solo lool kon di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon jotaay bi mu ngi noonu nii kon su ko defee rek ñu fi la ñu wàccee kaddu gi waaye di jaajëfalaat ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal liggéey bi di mooy waa Aska TV yi ñu leen jaajëfalaat bu baax di ñaan suñu borom mel ne suñu cameraman Ibou Diagne ak Mbacke Sarr ak mboolem ñu nekk ci bit tamit ñu nekk ci bit waaye teewul dafa mel ne ñoom nekkuñ fi waaye ñu ngi fi ñu mel ne suñu xaalis ñoom suñu Abdou Sakour rek ñeneen wax dëgg yàlla am nañ ci taxawaay bu rëy di ñaan suñu borom gën a yokk taxawaay bi rek gën leen a taxaw bu baax a baax di wax na rek fi ngeen ko jàpp foofu la yàlla na suñu borom dimbal leen bu baax kon li ma nekkoon jotaay bi in uridu illa al-islaah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh